أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على رسول الله ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal jàmm saa su nekk te di ko saatu si yéen di leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Xumbuta Dagan moo ñëwaat ci ay waxtaanam comme ni ñu koy defee saa su nekk ñuy ñaan ñëpp képp koo xam ne nii bëgg nga ñoo topp suñuy vidéo boo demee ci YouTube bi tàppe Xumbuta Dagan jum ñu gis ku ci bëgg a topp waxtaan yi rek dangay abonné bu ko defee incha allah waxtaan yu ñu def rek di nga ci mën a jot incha allah ba mën koo seetaan ñuy ñaan ñëpp aimé tamit tey partagé waxtaan yi bu ko defee ñu jariñ ci ñun ñëpp incha allah ñu ngi jaajëfal ñëpp di ci li ngeen di toppee vidéo yi baax a baax di ci am mbégte lool macha allah. tey nag dañuy ñëw ci sunu leeral ba léegi rek comme niñ ko doon toppee waxtaan yi rek ñu def ko nànk-nànk rek tempo la ñuy def rek incha allah yaa xamte wuñ ci dara. kon dañuy ñëw ci leeral bu ndaw a ndaw coow li bari na torop commentaire yi bari na torop waaye commentaire bi ma ci gën a remarqué mooy man ni bu dul sobe lu tax nit ki di sangu set ma waxaat ko man yu du sobe du question man yu bi mooy génn moo tax nit ki di sangu set ndax nit ki bu sëyee bu defee rapport man yu bi génn ak mu génnul yépp day sangu set boo sëyee sax boo génnewul man yu dangay sangu set kon du man yu moo tax nit ki di sangu set waaye nit ki ci sëy bi muy sëy am na cadre am na fooy toll am na extrême booy toll am na limite fi nga fa daj dëpp ga nekk mooy boo fa tolloo rek dangay tàqalikook sa sago boo xefee dangay saalit lu nekk ngay wax ndax gis nañ ci ñoo xam ne nii buñ fa yeggee rek dañuy saaga des fois nga gis nit koo xam ne bu fa tolloo day saaga jabaram wala jabar ji saaga jëkkër ji alors que bu ci bàyyi xel wala boo xefee mu may la seen kayitu kër sax ci biir loolu wala mu may la yaayam ak papaam mbaa mu may la lépp lu mu amoon ci àdduna mooy que ni kon ba nga fa tolloo rek sa xel mi daanaka tàqalikoo naag yow kon li tax li indiwaan nit ki mooy tax ñu naan nit ki na sangu set na sangu set pour laal ndox pour mën a delloo si waat xelam kon sangu set du question ni mooy dindi man yu bi may nuyu sobe la moo tax ñuy sangu set kon loolu lañ ciy indi ay leeral rek te buñ ko tegee ci xel diine du xel yàlla nee na lépp lu leen jaaxal rek bu ngeen delluwaatee ci alquran fekk ko fa maa farat naa fi kitaab min shay'in bàyyiwul dara lépp a ngi ci biir kon bu ñu naree réeral rek nañ dem delluwaat ci alquran xool ko fa moo ñuy gindi mais du werante moo ñuy gindi wala neneen ak leneen kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te buñ ko tegee ci xel rek buñ ko tegee ci xel ne man nii bi mooy sobe kon bu doon dañuy raxas sobe bi kon fi man nii bi di génn ci awra bi rek kon foofu la ñuy raxas kon du ñu sangu set ndax man nii mën naa bañ a takk sa yaram kon du loolu moo tax nit ki di sangu set waaye jëf bi ngay jëf ba génn cadre boobu dañuy bëgg nit ki ñëwaat moo tax muy sangu set bu ko defee mu mën a dellu si incha allahu kon ñu ngi jégul baax a baax ci bruit boobu ak coow loolu bëggeewuñ ko woon noonu waaye nag jàngale moo ko laaj moo tax ñuy waxee noonu kon ñu ngi ciy jégul baax a baax di wax ne defar rek moo ñu tax a jug mais du leneen kon ñu ñëwaat tey nag ci beneen tomb rek toppaat suñuy waxtaan rek kon ñu waxoon ne tamit position yi mën ngaa def bu la neex mais dee ko def si kanam ñu gis ne tamit des fois góor ñi dañuy wax seen jigéen ñi pour ñuy sëy ñoom ci ginnaaw déedéet loolu baaxul te yàlla da koo tere baaxul ndax sëyu ginnaaw moom mbirum bàyyi ma la te ñun duñu ay bàyyi ma ay nit lañu ba pare yàlla daf ñoo defal lu nite bu doon comme bàyyi ma lay kon duñu wutal guddi pour li taskunu ilayha bi ñu waxoon suñuy xaddis bi mujj ndax guddi kéemtaan bu rëy ngi ci mooy sutura su baree bare kon bu xasee ba ñëw rek nit ki dugg ci néegam ne ko ràpp moo jëkkër ak jabar rek kon lu baree bare ngi ci mooy dafa war a nite kon bul def yëfu bàyyi ma mooy sëy ak moom ci ginnaaw non loolu baaxul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ata imraatahu fii duburiha lam yanzurillaha ilayhi yawmal qiyaama nee na képp koo xam ne ni yaa ngi jël sa soxna di sëy ak moom ci ginnaaw fa muy demee duus nee na yawmal qiyaam kat yàlla du la xool te yàlla nañ ci yàlla musal te buñ koy fowee bu ñu jël ay actes yu ndaw a ndaw di ko fowee naan garaawul yàlla dinañu jéggal déedéet bàkkaar la tudd nañ ko sori lu baax la tudd nañuy wëri lu baax te yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ci beneen xadis nee na wabtaxi fi ma aataaka allaahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad dunya nee na sa àdduna defal dundal àdduna dundal nekkal ci àdduna del lekk del naan del sol lu rafet boo ko amee del war ci oto yi boo ko amee del jënd kër yu rafet di ci dëkk boo ko amee nee na nga def sa àdduna ba mel ni yow doo mës a dee mel ni doo mës a jóge ci àdduna waaye tamit nga defar sa àllaaxira mooy nga préparer sa àllaaxira mooy del def lu baax del julli del woor del wut ay tuyaaba del dimbali jaamu yàlla ba nga xam ne yow suba ngay dee mooy nga préparer sa àllaaxira kon mbir mi dafay mel ne genre misaan
kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nañuy dund def yëfu kuy dund bu ñu deewee daanaka jeex na dañuy ñuy suur rek robi ñu nit ñi fàtte ñu kon bu du tee plaisir dafa bokk ci doomu aadama dafa bokk ci loo xam ne ni yàlla da ko mooñaaleeg doomu aadama ko mënta ñaax beneen tamit bu ndaw a ndaw mooy que dañ naan sëy bu bari day màggetloo nit non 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 sëy bu bari du def dara stress bi nit ñiy wax buñ dee sëy lu bari rek da ngay imaginer boo toogee lu bari sëyoo rek day indi stress boo dee sëy day dindi stress boobu kon xam naa dinañ ñëw ci gën a yaata insha allah beneen bu ñu yóbbante rek mooy ñaan bi nga xam ne ni buñ demee ba waajal lal ba nga xam ne nii demuñu lu dul pare nañ ba war a yéeg ci lal bi rek nañuy ñaan bi buñ demee bay sëy suñu borom kër yi góor ñeeg jigéen na ko ñëpp jàng ñi ko mënul nañ ko jàng insha allah moo xool ko di ko pratiquer ñi ko mën nañ koy wax insha allah ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit kon insha allah ñaan baa ngi noonu mooy allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana foofu la ñuy tàggoog yéen insha allah ba beneen si beneen numéro insha allah di wax ne Xumbuta Dagan moo ñëwaat fii insha allah ci beneen numéro dinañ ñëw di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu